jëme ci turu sëriñ bi ak ci turu yoon yu bari nañu waaye ñi ci ëpp dañoo ne ci biir yoon wi rek di wax waaye waxaluñu yoon wi waxaluñu sëñ bi maanaam ci lislaam rek la ñuy dox ci la ñuy soññee lislaam lu baax la ndax mooy ndey lépp waaye nag sëriñ bee tiim lislaam murit yi ñoo tiim jullit yi sëñ Bamba ndax sëriñ bi dafa gën a jamono fekk ay waajuram ne ci lislaam ju weex tàll set wecc ñu fekk leen ci ànd ci ak ñoom waaye loolu su doyoon sëriñ bi du ko génn waaye ci lislaam jooje ci la sëriñ bi taxaw ba ñu newoon ci ay waajuram ñëpp xemme ma topp ci moom ba waajuram suy jàngale kenn ku ne ci ñoom wut yitte bu sëriñ bi jàngale kenn ku ne bàyyi si yitte ngir njàngalem sëriñ bi gën a jot gi mu gën a jot ak gën a leer gi mu gën a leer ak gën a gàtt gi mu gën a gàtt ci ak dégg waaye sëriñ bi xam ne lii doyut mu sàkk ci boromam mu dimbale ko mu dimbale jaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam feeñu ko xamal ko ne ko li nga bëgg ci ñoom njàngu kese mënu leen ko may ak murit moo leen ko mën a may sun borom it nangu ñaanam googee yabal Cheikh Ibrahima Fall Baaba Mouridina ngir mu ñëw lii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam digal Sëriñ Tuubaa ci bindee fii mu jàngal ko bindee fii maanaam Cheikh Ibra bokkut ak kenn ci ñu toppoon sëriñ bi ndax ñu toppoon sëriñ bi dañoo ñëwoon ci Maam Moor Anta Sali ñi fa jëkk di jàng fa moom ñenn ñee mag sëriñ bi ñenn ñi maas ak sëriñ bi ñenn ñi sëriñ bi mag leen tuuti ñoo ak sëriñ bi ñu ànd di jàngandoo sëriñ bi gën leen rafet aw njàngeen gën leen koo dégg ba ñoom li ñu waroon di jàng sëriñ bi raw leen ba di leen ko jàngal ba àgg nañ ci soxlaatuñu njàngam Maam Moor Anta Sali ngir njàngum sëriñ bi ni mu gën a dëppoo ak ñoom maase gi maase ak ñoom ak niñ koy mën a dégg ndax Maam Moor neexul woon rek ci nangul ko ko laaj lu mu la wax rek da nga koy dégg boo ko déggul ñàkk nga kenn du ko laaj sëriñ bi nag lu mu la wax doo ko laajaat ndax day leer nañ waaye loolu lépp nag doyut woon lim leen yéene lii doyu ko ñoom it xam nañ li ñu bëgg mar wi ñu mar ndox mi mu yor mënu leen a màndil sëriñ bi am yéene ci ñoom suñ borom nangul ko yéeneem jooje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam digal ko mu jàngal leen ak murid digal leen ko sëriñ suñ borom yabal Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina ngir mu ñëw ñoo ñii ci Ahmadu mu jàngal leen ak murid Cheikh Ibra doonu wuñ koy taxawaalu dañu woon dann boromam ba teg ko loxo lu ñuy def ci lislaam Cheikh Ibra ci mënoon waa lislaam ndax bu dul tabaski du bésu korite Cheikh Ibra daa woon mos dugub bëccëg koor la daan dëkke daa iman Cheikh Ibra gannaaw julli farata yi guddi gu ne téeméeri rakk la daan nafila sëriñ bi lim santaane moom mi mu raw ci gaa yi mooy ku aju ci moom di jàng ñaari isib ak nisif boo ko mënee nafila moo ko gënal Cheikh Ibra kaamil la daan xatmu bis bu ne Cheikh Ibra turu yàlla yëpp tur wu ci ne topp na ko ba yegg rëkk ci boromam delluwaat fa mu tàmbale woon fabat weneen tur nga xam ne daa dem ba sës rëkk ci boromam sës gi mu sës rëkk ci boromam te boromam kàddoom raw na ko ndax jox na ko Ahmadu ba noppi te ñaari jant duñ fenkandoo mu ne rëkk Cheikh Ibra ne ko Ahmadu mooy sa kilifa mooy sa sëriñ wër ko ba gis ko ma jox sa bopp loolu wax jooju rek daa doy ci ñoo xam ne Cheikh Ibra bokkut ak ñii ndax kenn ku ci ne leneen na la indi woon ba nga gis fa lu gën la nga doon wut nga far ko toog ña ca des dégg na lu lañ doon wut fu ne lu ko gën a nga barab sàngam ñu daw ñëw bokk ñoo Ibra Ibrahima Fall ndax moom dane mos nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say fexe ku yegg ci suñ borom di la digal nag doo ko ndaw dafa wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say fexe
kooku kon maanaam loolu kenn nattable ci ne yegg na ci boromam ca maroon na ak moom ndax yegg ci yàlla rek yeggut foofu ndax sëñ Adama Gueye mag ñi daanañ coow yegg gi mu yegg ci yàlla ak martabaam ngir Adama Gueye daan fekk mag ñu toog foofee ci Mbàkke Kajoor di waxtaan mën na déglu leen ñëpp ne xeraw mu ne suñ borom day wax ak malaayka yi mi ngi ci pays sàngam déglu leen ko ñëpp ne xeraw buñ ñoppee mu ne suñ borom nangam malaayka ko waroon nangam ak nangam la doon wax ak ñoom ba ñëpp di yéem ak yeggam Cheikh Rafal ne leen Adama Gueye yeggul ci yàlla waaye daa tolloog waxikaayu suñ borom yi ba suñ borom di wax ak malaayka yi mu di ko dégg waaye rakk ja ma Babou Gueye moo kooko yegg ci yàlla waaw mu ne rakk ja ma Babou Gueye kooko yegg ci yàlla kon jege gu mu jege yàlla moo tax mu xam ni yegg waaw ba sëñ jéere waa daan di leen sonal ñoom mag ñi di leen wax ne damaa yegg ci yàlla ba fii ma toog ci njaareem fi laay toog di fëgg sama loxo bi ci aras ngeen dégg kandang-kandang ñi ñu ne ko defal ma gis mu def ni loxo ba ñuy seen muy dem ba seenatuñ ko mu naan kàng ñuy dégg kàng bi biñ ko waxee Ibra Fall mu ne jàmbaar la de waaye man de mën naa la raw loolu ñu ne ko ana loo man mu ne man laal borom aras laa man waaw laal borom ñu ne ko def ko mu ne bisa ngi ñëw ba sëriñ bi génn tooj ci tooj gi mag ñi wër ko Cheikh Ibra Fall ñëw ba tolloog sëriñ bi teg loxoom ci kaalam yu tedd daal ne ana sama naar ba la ma ko waxoon def naa ko kooku dana la gën a dégg sëriñ dana gën a dégg sëriñ bi Cheikh Ibra nag bi mu ñëwee ci la yoonu murid sosu jant bi sëriñ bi yor bi sëriñ bi génnee wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikk na fi xamal ne ma ne képp koo xam ne jàngu kese moo la fi indi woon seetit fokk mottali képp koo xam ne bëgg a yegg ci sa borom moo la tax a jóg topp ma yoon yu ma sant mooy ak murid mooy yoonu yitte ca yor boobee la sëñ Adama Gueye ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ba mu duggee Mbàkke Kajoor rek la ay cëram damm muy raam ba yegsi ci sëriñ bi jox ko boppam ne ko aslamtu nafsi jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira sëriñ bi sig gi ne ko loolu lu mu doon mu ne ko damay topp tànk seen borom subhanahu wa taala ba mu sa ci yow ma bëgg am yàlla amin wér lu kenn dootu na table sëriñ bi ne ko fii nga ma fekk loolu ma fi bàyyi yàlla rek ma tax a jóg bu ma xamoon nuñ ko amee am naa ko ba dem bu ma xamoon fu mu ne doo ma fi fekk seetlu na ko man ne damay topp ab tànk mu dugg ci kër gi soo ma wonee fa tànk bi génne ma topp ko yàlla rek ma tax a jóg sëriñ bi xam ne kii neexut a nax sëriñ Basiru nee na dañuy wax ba jóg taxaw wax ba toogaat wax ba jóg taxaw wax ba toogaat amuñu lu dul sëriñ bi dugg ci kees génnaat génn fa sëriñ woo xam ne mboolem ñu nekk ci jataay bi keroog lañ ko soog a gis teg ko ci loxo ne ko sa borom nee na sa jumtuwaaya ngoo sëriñ bi Cheikh bi bëgg a dem mu woowaat ko mu ñëw mu ne ko Ibrahima fekk booba sax yëpp sa xànc lañ koy wax mu ne ko ndax daf ko ne ana turu mu ne ko yëpp sa xànc mu ne ko yëpp sa xànc mu takk sa mat te waaw mu ne ko yëpp sa xànc mu takk sa mat waaw waaye nañ dellu ca cosaan ne nas lay wax Ibrahima fekk moom Ibrahima lañ ko tudde woon waaye nag boobu ay moromam ñoo ko tudde woon yëpp sa xànc waaw ndax da doon jàmbaar joo xam ni foo ko takk weesu di waaw boo ko gisee nag sax da nga koy xaw a xeeb ci melaw ndax njoolaay beeg nangam waaye lu mu dugg mu sotti waaw ñu tudde ko yëpp sa xànc mu takk sa mat waaw bi ko sëriñ bi waxee ne ko sama dafa mel ne sama pas-pas daa nuroog sama pas-pas ndax pas-pas bii nga fi indi day sama bos rek lu may fàttali ndax man day bi may wër Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci tegagul loxoom ci sama mbagg yeggoon naa ci fu ma ko namm làmb ko fa duma ko fa fekk ba mujj ma xam ne li ma bëgg jarut may sonn mën naa ko am ndax sama pas-pas yegg na ci ne wóor na ma ne tànkam yi daana tegu ci suuf si tedd si asamaan si daana ko tiim kon diggante ñaari barab yooyu mu ne woon lu ma bëgg sama digg moom war naa ko mën a am mu waral génnatuma dem fenn ceeru na ko may dey sama pas mooy ki may wër su ma ñëwoon ba fekk ci barab ñu ne ma fii lañ ko denc ba mel la ma ngi nii
danaa sax ci bàmmeel boobu ba li muy wut sama borom mu am ko daal dina ko nag li ma bëgg mooy Sëñ Tuubaa def ko ne fii de loo fi amul ci yow la mu ne ko man de fii lu ma fi jëlul dafay amul sëñ bi ne ko bul séentu ku la yaral aw ak sata la ndax man àdduna tax maa jóg ku àdduna tax a jóg booy ba nga seeti keneen sarafal ne ko lu ma fi am nañ ma ko dencal ba ëllëg foofa laa ko soxlaa nee na doom lu ngeen gis ci sama mbir keroog ba ma sukkee fa kanamu sëriñ bi jox ko sama bopp ba ma siggee taxaw faxesiti woom yi na ma suuf si taxoon ci sama woom yi faxesiti woom yi lu ngeen gis ci sama mbir moom waaye sama mbir la ma digg ak sëriñ bi ëllëg la dara du ngeen ko ci gis lu ngeen gis ci mbiram Cheikh Ibrahima lu mu rëy rëy nee na faxesiti woom rek la faxesiti woom rek la su ko defee li tax man leen seen digg gi dafa rëy mooy sëriñ bi ngeen fi indi ndax fi ne julli du sëriñ bi woor du sëriñ bi dem màkk du sëriñ bi jàng alxuraan du sëriñ bi yii jiitu na fi sëriñ bi lu yàgg mbooleem ñi won gannaaw sëriñ bi ñu ngi dox ci yii kon yooyu du sëriñ bi daa dend ak sëriñ bi rek ñu bari nag dañoo bëgg a jële njabootuk sëriñ bi ci yii delloo leen te yee góor sëriñ bi mooy Cheikh Ibra sëriñ bi mooy xasida yi maanaam bagaas yi sëriñ bi mooy xasida yi ak Cheikh Ibra loolu boo rombee sëriñ bi dootoo ko gis fay fi mu ne Cheikh Ibra amut feneen fudul fi sëriñ bi ku dul sëriñ bi amoo ko ku dul sëriñ bi amoo Cheikh Ibra fudul fi sëriñ bi Cheikh Ibra amu fa xasida yi ku dul sëriñ bi amoo leen fi mu ne yonent yëpp buñ la laajee lu leen Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gëne rawe leen ko looy wax du ab téere de da leen a gënub téere waaye am na ñuy téere du ay saaba de da leen a gëni saaba waaye am na ñuy saaba am na lu mu leen gëne lu mu am lu benn yonent amut mooy xaadim ca la tàmbalee ci Adama abul bashar ba ci Isaa mu mujj mii benn yonent bu ci am xaadim amut Rasulullah rek am xaadim loolu la raw yonent yi garaat bi yonent bi gën a yonent yi mooy sëriñ bi waaye garaat bi sëriñ bi gën a sëriñ si mooy Cheikh Ibra waaw góor la dalee ci Seydina Abubakar mi gën ci jullit yi ba ci ki ci yées kenn ku mos a taxaw di woote jëm ci yàlla ku am yuró faal amul sëriñ Tuubaa lu mu rawee góor ñi mooy Cheikh Ibra te koo xam ne sa ndab Cheikh Ibra néew ci amoo sëriñ Tuubaa wallaahi waaw koo xam ne doyaale woo Cheikh Ibra na la leer na amoo sëriñ bi man ngaa yor ci lislaam nag lu dal sam xel waaye ak ci murit moom bu ci Cheikh Ibra newul dara newu ci Bàmba ji boo ci génnee Cheikh Ibra dara desu ca ak yu wér boo xasee indi Cheikh Ibra dara desu ca Cheikh Ibra ay sëriñ bi ku yàlla taw fexeel mën na ci yow sant ko alhamdulilah ci Ibrahima Baye Makhtar Sylla moo njëkk a jox boppam sëriñ Souhaïbou Mbacké cey muy taalibeem bi jiitu moo ma nettali na fa am bés mu ànd ak sëñ Souhaïbou ñu jóge Touba kër sëñ Modou Moustapha Daarul Xudoos jëm Mbacké boobu tali amut aw yoon amut tànku rek nee na ñuy dox ba yegg si Daarul Manaan nee na sëñ Souhaïbou na ko nañ dallu ñu toog ci garab nee na bu ma nee nañ dallu damay seet garab bu féex ma ñëw toog ca garab ga tàllal samay tànk sëñ Souhaïbou ñëw toog ci ay poojam jël gannaawam wéeru ko ci ab dënnam moom mooy doon siis bi sëñ Souhaïbou toog ci kawam nee na bu dalloo ba noppi sëñ Souhaïbou bu jógaat sol ay dàllam nee na ma jóg topp ci nee na ñaareelu noppalu gi bi ñuy tolloog Daaru Salaam la ndax nee na li ma xamal ne Daaru Salaam la nee na sëñ Souhaïbou dafa toog wéeru ci sama dënn mi daal na ma Maxtaar ma ne ko Mbàkke mu ne ma seng ba may send day niroog barabu Baay Seex Anta bi nee ma def nii ci mbaggum sëñ Souhaïbou bi ne ko waaw mooma de kon de tolloon nañu Daaru Salaam li ñu des suñu digg ak Mbàkke bariwul ne kon de lee ñu yegg waaye bu ñu jógatee du jar noppalu nee na mu ne ko Maxtaar mu ne ko Mbàkke mu ne ko barab ba ñu denk Baay Seex Anta du xam nga ne moo doon néeg sëñ bu mag bi mu ne ko dégg naa ñu di ko wax de mu ne ko ca buntu keroog tàkkusaan nga de sëriñ bi toog na fa
bés kërug safaan bi muy sawara fekk ko fa ak jooy yu metti sëñ bi ne ko ana la xew mu ne ko sama borom dama bind maak sama nawle nga di ko jàppale di ma sot sëñ bi ana noonu nu mu demee mu ne ko àjjana de mi ngi sigarawu ci sama kaw ndax bi nga dikkee ba tey xelam dal na ci ne li ko yàlla santoon dana sotti te yaa ko ci dimbale man nag dox nga sama digg ak sama liggéey yoon yu ma gis nga jaar ci bu wéyee man ci gent laa jëm ci li ma yàlla sant ci laa yaakaar ngërëmam ma bëgg nga dimbale ma ba la ma yàlla digoon dara bañ ci yàlla digoon na ma ne danaa fees dell ci diggante nit ak jinne ala am la jaanama minal jinni wa naas te loolu kat mel na ni yaa ngi bëgg a dox sama digg ak moom nee na sëriñ bi na tekk ba mu yàgg mu ne ko doxal boole naa la kuy dingat Cheikh Ibra Fall loolu ci làmmiñu Baye Makhtar Sylla laa ko nangoo nee na sëriñ Coy moo ko net te bi mu koy net li mi ngi toog ci kaw wéeru ci ab dënnam te keneen kuñ ko waxoon ne mooma sax nga jàpp ne rek ak muritee ma tax waaye sëriñ Coy bu lañ wax te da koo firndeel daa firndeel loolu moom sëriñ Coy bu ndax doomam tey jii ma nga wiyoo Fall kër sëriñ Modou Aminta Fall te ku ñuy wax sëñ Dame Touré bokk ci waa Fulki yi mooy magi sëñ Dame Touré baayam ci mag ñi toppoon sëñ Coy bu la bokk këram ak kër sëñ Coy bu dafa mel ne boo génnee sama kër gi rek wëlbatu këram maanaam ñooñ ñëpp mag ñooñ ñëpp sëñ Coy bu la daggal ñu wër ko gan ku mos a judd ci kër ga sëriñ Coy booy joxe tur wa yabal ko fa tuddi si sëñ Dame Touré moom ab taawam la sëriñ bi tudd ñi ci des ñëpp da doon yow la sëñ Blaat ak ñoom sëñ Dan Bisaak ñooñu ba bis ñu yëgal ko ne ko soxnaam am na doom mu ne ko su ñëwee ëllëg la nag ma ko wax nee na ca tàkkusaan ma jaar fa jóge daral wax ko fàttali ko sëriñ bi mu ne ko comme baax na buñ xëyee nañ ma nekk nee na ñu xëy di nekk ku sëriñ bi war a yebal mu ñu jekki-jekki oto bi gaare sëriñ bi wàcc même accès ñu bëgg ko dugal ci biir mu ne déedéet baax na ñu tegal ko ab siis ci biti mu ne nañ indi gan gi ñu indi ko mu tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall daal ne tur wi kat daa rëy ba mënu ma ko yónni kenn maa koy doxal sama bopp ca la la góor la ilaha illallah la ilaha illallah xam nga Cheikh Ibra ci la bokk ñàkk gi ñàkk li teegaa yi xam ne ci la bokk nag mooy day bagage yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu dencaloon boppam ci ko xaare bis fi mu ne xaside yi sëñ Bamba ak Cheikh Ibra mooy alali sëriñ bi mooy gànjaru sëriñ bi mooy tiitaru sëriñ bi mooy garaatu sëriñ bi mooy baatunu sëriñ bi fi mu ne lu dul loolu rek noo jullit yëpp a ko bokk loolay sunu alal dama koy faral di leeral ci ne sëñ Ibrahima mii su ko Murtala joxoon mbuubam ci mbuub bi mu yàgg koo indi ci daara ja saa bu ko solee rek xel yi dem ci Murtala ndax xam guñ xamoon mbuub mi ci Murtala tey mu jox ko Ibrahima ba bu solee ba noppi ne lii kat mbuubu Murtala la woon ñëpp dinañ ne wax nga dëgg kat ndax xam nañ ne mbuub mi Murtala daan na ko sol loolu mooy julli yi ci yoon wi koor yi ci yoon wi alxuraan yi ci yoon wi alaaj yi ci yoon wi fi mu ne mboolem ñu bokkal lislaam nangul nañ sëriñ bi loolu bennoo get foofu la yam ana fu njuumtali doon mooy mbub mi Murtala ñaw la woon bëgg ko tabaski Ibrahima ñëw këram di dox ci sëriñ bi ba ab jël dikkal ko fa mu ko dencoon mu rocc ko jox ko ku fekkul ba mu ko koy jox bu ko sawee doo xam ne Murtala ko jox su ne Murtala ma ko jox nag yow boo gàtteem xel te xam li Murtala yor ci gaalam
yim dàgg sol di ko indi daayira da nga naan bokk ci mbubbi Murtala waaw day wax lii bokk ci ndax lii Murtala mosu koo sol fi ne bu ngeen dégg ñu naan ku dul julli da nga ndax ñoom li ñu maanaam yére yi Rasulullah daan sol moo ne ci téere yi moom lañ jàng yooyu nag fu ñu gisee lu jëm ci Cheikh Ibra bokkul ci lañ jàngoon ñu ne bokku ci fekk sëriñ bi daa fonk yonent bi daa fonk sëriñ Tuubaa ba du ko may lu mas a sol gars yi ñuy sol ay rapide la sëriñ yonent da koo sol ba mu furi mu may leen ko sëriñ bi nag yi mu ñawlu yu yees kenn solagu ko yooyu lu jox sëriñ Tuubaa yooyu mooy xasida yi mooy Cheikh Ibra moo tax fu ko sëriñ bi solee ñu xamul sëriñ bi jàpp ne bokku ci waaye yooyu yëf yi ndax yooyu bagage la yoo xam ne yonent da ko doon waajale bis sëriñ bi doy ko mu far ko ko jox fi mu ne sëriñ Tuubaa kéema gis nga yonent bi maanaam lépp lu mu waroon a taxawee moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi doy na ko boo wutal na ci sëriñ bi ku koy xaar dootoo ko gis fi mu ne li des ak moom ci jullit yi mooy bu ëllëgee suñ borom jox ko liwaawul hamd jox ko shafaawatul kubra moom yonent sallallahu alayhi wasallam mu taxaw di ko jëf fii ne ñëpp jàng nañ ko ci téere yi loolu weesu na liwaawul hamd ci loxol sëñ Tuubaa lay tegu shafaawatul kubra ci loxol sëñ Tuubaa lay tegu wa abali shafaa la wax maanaam ci loxol sëñ Tuubaa la liwaawul hamd di tegu ci loxol sëñ Tuubaa la shafaawatul kubra di tegu yonent bi moom leneen lay lijjanti ndax am na ko ko foowutu fi mu ne li yàlla waroon a séq ak jullit yi ëllëg li tàmbalee fii ci àdduna bu ëllëg loo xam ne yàlla war na ko séq akub jaam loola yàlla délégué na ko sëñ Tuubaa fi mu ne lu ngeen xam ci téere baa ngeen mës koo dégg ñu ne yàllaa ko moom yàlla moomatu ko moomale na ko sëñ Tuubaa malakte ni tamlika man laa yasalu an fi'lihi nimal karimul maw'il wax nee na ki nga xam ne lu mu def kenn du ko laaj lu tax nga def ko ñu ne mu ne lum moomoon moomale na ma ko dégg nga li sëñ bi wax lum moomoon la wax loo xam ne suñ borom a ko moomoon sëñ bi nee na yàlla moomale na ma loolu tey taxut yàlla ñàkk ndax yàlla du jeexal ma nga ca leneen waaye fu ab jaam suñ borom waroon a féete ab jaam rek foofu sëriñ baa fa ne ku fi bàyyi sëriñ bi moo tax mag ñu naan wax ku dajul daam dajut ku dajul daam dajut waaw sëriñ bi rek kay sëriñ bi waaw te Cheikh Ibrahima mooy yoon wi jëm ci sëriñ bi dana wax ne sëñ Bamba du aw yoon ab dëkk la sëñ Bamba bu deew yoon fu mu jëm man ñëw refaal bi maa yoon wi waaw bàyyi moor Njaay tomb daana ma Aliou ma ne ko Njaay mu ne ma lu Bamba deful lu Bamba bindul baaxul lu Cheikh Ibrahima jëful baaxul waaw lu Bamba bindul baaxul lu Cheikh Ibrahima jëful baaxul waaw waaw daana ci yegg sax daana ma wax ne ma sax Aliou ma ne ko Njaay mu ne ma alxuraan matut Rasulullah sallallahu alayhi wasallam matut ma ne ko déet bàyyi ma mu ne ma kay su alxuraan matoon xasida du dikk góor bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam matoon sëñ Bamba du dikk góor waxin la waaye sëriñ bi maanaam koo dégg bu naan bokkaale ak nangam daa xamut sëñ Tuubaa xam nga sëriñ bi du ku ñuy bokkaale daa bokk ca du ñun ñoo ko ci boole bërëm yëf yoo ko ci boole damma ayaati lil ayaatillaahi la wax yàlla ko boole waaw du lu ñuy bokkaale ka bokkal sëriñ bi daa bokk suñ borom wóolu ko doyloo ko far ko jëbbal yëf yi su ko defee nag noonu doole sant bu baax xam ne yàlla dimbale nañu ndax ku sëriñ Tuubaa dimbale ba ngay dox doxinu Cheikh Ibra tey wut sëriñ bi ci xasida yi waaye tegu nga ci yoon ndax kat mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi li tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha Cheikh Mourtala foofu yi lañ ñëwoon kenn ku ci amoon ci Cheikh Ibra sago amul waaw ba ñuy wax ci diggante ba mu yàgg ci Serigne Saliou boobu sëñ mën amin tànga liggéey ba néegam yooyee ba mu am coow yoo xam ne da mu génn da leen ne kuy wax da nga xamul waaye bàyyi Cheikh Ibra day daanaka mooy sëriñ bi loolu nag wax ju rëy la Serigne Abdoul Ahad nee na sëriñ bi ak Cheikh Ibra day ni ma leen ko mën a misaale daal dina nii mbubbam daa mel ni mbubb mii rek sëriñ bay biti bi Cheikh Ibra biir bi ma firi ko man nag ne
mbubbukat daamine yi ak bouton yi ci kaw lay ne mooy rafetaay bi waaye wurle yi ak ñaw yi ca biir lay ne ca moo ko téye mooy Cheikh Ibra waaye soo ko wëlbatee loola naqaral la nga ne kaw gee dàq kon yi ne fi jóg ay morso nga yor waaw boo bëggee jare si ñu mbubb bàyyi fa wurle yi ak womb yi kookoy Cheikh Ibra su ko defee nag ñu dollee sant bu baax te dolli ci ngëpp bu baax te bañ a déglu kenn war nañoo yegg foo xam ne buñ toogoon ba mu yàgg ñu ne am na luy ñëw ñu seet ko ci asamaan si muy waaxu mu jóge ba ne cëpp ci suñu kanam ne ci suñu borom laa jóge ñu ne waaw mu wax ñu lenn lu wuteeg suñu poste si nañ ko ne seytaane nga waaw maanaam sëriñ bi moom léppam leer na ci Cheikh xam nga boo demee ci Jaalibatul Maraaxib sëriñ baa ngi ci ñaan boromam te lu mu ñaan suñu borom defal na ko gannaaw bu ko mayee xayra muraad mu teg ko ci ngën gi yoon xoolal képp ku taxoo maraaxib ni ngay bëgg Cheikh Ibra ni ngay Baay Faal kon ak Baay Faal mooy ngën gi yoon mboolem yoon yi jëm ci yàlla ak Baay Faal ci gën waaw moo tax naar ba ko naan ko tariixu woo xayra turuux ngën gi gën ci yoon yi mooy yoonu Cheikh Ibra day yoon woo xam ne nag xejj suñ borom yi rek la cay teg ay xejjam fi mu ne ni misaal mi fi ne ñun ñiy dëkk Ndakaaru war nañ koo xam ndax fi mu ne ku bëgg a dem Ndakaaru yoon yi bari na waaye yoon wi nga xam ne moom amul taxaw da ngay fay de ay xej maanaam ay xej rek lañ cay teg ku yorut loo fayee doo ci tàbbi koo koy Cheikh Ibra maanaam sun borom mooy dimbali ab jaam teg ko ci yoon woowu yi waaye yii ñu jàpp ne mooy sëriñ bi daa dend ak moom rek waaye du sëriñ bi Cheikh Rafal daana wax ne l'islam lu ñaata ponk la ñu ne ko juróom la de mu ne bari na de sama yoonu waa ji dee ko ëpp moo ko gën a néew ponk yoonu murit de moom ñaari ponk rek la ñu ne ko faal ban ak ban mu ne ja ak ju ñu ne ko firi ko faal mu ne jébbul ak joxe mooy yoonu murit fi mu ne ab murit fii ak jébbulu woo doo murit loo xare toog sëriñ bi bu lay gane seet lu ngeen mën a séqit doo murit murit moom day jébbulu boo dul joxe addiyee itam sa murit rafetul ab murit day joxe fi mu ne ñaar yooyu moo mënta ñàkk ci murit waaye leneen lu ngeen mën a gis rek mën naa ñàkk nag fi mu ne lu ngeen mën a gis lu mu baax mën naa ñàkk xam ngeen ne ñun ñuy julliwuñu timis kon xam nga julli ñàkk na teewul ñu di murit am na murit yoo xam ne cooway bari waaye duñu xëy mukk ubbi xasida di jàng teewul ñu di murit am na ñoo xam ne duñ jàng benn isibu alxuraan teewul ñu di murit am na ñoo xam ne fa suñu yéene aji màkka xalaatuñ ko sax xalaatuñ ko waaw ndax man nga faa faatoo ca ko fa faatoo ñu denc la fa waaw te luy tee ñu denc ab murit Tuuba murit bi amee fu la war na koo sori wóoru su ko defee li kon di ci des yëpp day gunge ak murit fi na xasida yi nu topp li muy baax day gunge rek alxuraan ji day gunge waaye li mënta ñàkk mooy jébbulu ak joxe te loolu mooy yoonu Cheikh Ibra ju ja mooy yoonu Cheikh Ibra su ko defee ñu xam ne taw féexi sëriñ bi daal mooy bëgg Cheikh Ibrahima Fall yor aw melam di ko doxee te wettali ko xasida yi foofii loolu mooy ñaari tànk yi nga xam ne ku koy doxee maanaam na ngay xam ne foo teggee sa tànk yaa ngi ko teg ci tànku Cheikh Ibrahima Fall foo teggee sa tànk yaa ngi ko teg ci tànk Xaadimu Rasuul ñu xam ne nag jamono ji coow li ak wax yi bari na waaye Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne doom ku bëgg a tiim say kem da ngay të waaw daan na ko tëwul du tiim kenn du tane kenn waaye doom tëgi day ànd ak teggin waaw tëgi nag day ànd ak teggin de daan na maag sëñ Bamba lu nu am tëy ñu ko may dama të samay bokk sëñ Bamba të ay bokkam ñu daje waaw déggoo
moo waral àdduna sépp dégguñu dana doom ñaar suñu àndoo déggoo ren ba déwén ñëpp dégg leen ak suñ Bamba dañoo déggoo waaye sëñ bi bu tëwuloon ay bokkam du leen tiim du leen tane Cheikh Ibra bu tëwuloon ay bokkam du leen tiim du leen tane ba amee ci mag ñi ndax Cheikh Ibra gannaaw bi mu defee li muy def fi mu ne Cheikh Ibra Fall li coow liy bari bari ñetti at la liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw daf ko ne Moussa yonent yàlla Moussa day moom ba mu ñëwee ci yonent yàlla Suhaybu bu jébbalu ci moom Suhaybu bu def ko ne juróom-ñetti at nga may liggéeyal. salaamaaleykum aleykum salaam. kaza caw juróom-ñetti at nga may liggéeyal. soo ko am sama ngërëm. waaye nag soo ko mottalee fukk moom dana la sant dinaa la gërëm. Cheikh Ibra Fall moom bi mu ñëwee ci sëriñ bi daf ko ne fanweeri at nga may liggéeyal. li nga bëgg ci man fanweeri at nga may liggéeyal soo ko am sama ngërëm. Cheikh Ibra Fall ne nang asamaan si noonu muy def sëgg xool suuf daal di ko Mbàkke fanweeri at nga wax mu ne ko fukk at yu ne dinaa ko liggéey ci at ko koy Cheikh Ibra Fall waaw da ko ne Mbàkke fanweeri at nga wax mu ne ko nangu naa fukki at yu ne liggéey fukki at yu ne dinaa ko liggéey ci at parce que fu Cheikh Ibra Fall dogoom nga tax na ñetteelu at mot juróom-ñaari weer la ca am Cheikh Ibra Fall ñaari at ak juróom-ñaari weer la liggéeyal Sëñ Tuubaa ngërëm wàcc ci Daaru Salaam ñu teg ca ñeenti weer ak ñeenti fan sëñ Moodu Mustafaa gën a jamono keroog ba nga xamee ne Cheikh Ibra Fall ngërëmal sëriñ borom war naa wàcc ci moom sëriñ bi da ko woo mu ñëw daal yónnee ci moom ne bu ngeen demee ne Ibrahima su tànk dogee su suuf seddee na ma fekk ci bayti sangam fa lay defee xalwatu lii ma lay wax nii Baye Mor Ndiaye tomb deel moo ma ko nettali ci Poroxaan fekk booba dañoo toog ba xalaat ne bis bi sëriñ bi gërëmi Cheikh Ibra day waras na koo xam mu jaral ñu jóg di ko wër dem nañ ci ku ñuy wax Baye Mor Ndiaye tab bi dem nañ ku ñuy wax Baye Deya Fall ci gébb dem nañ sëñ Mor Ndiaye yendu naan wër nañ ci mag ñu bari ba ci sëñ Ibrahima Thiam ci Njaaréem waaye kuñ ci dem rek nga ne ay la yëwoon loolu xaw bokk ba ñuy wax ba waxtaan ceeg ba tudd ko Baye Mor daal ne loolu day Abdou Sakkoor mii doomi Cheikh Ibra sax xamu ko waaye man de Cheikh Ibra dimbal na ma ba tàbbi na sama nopp li ma ko may nag sëñ Massamba Ndiaye da doon doomi nijaay Cheikh Ibra baayam ak maam Seydou Ndiaye ñoo bokk lépp sëñ Massamba Ndiaye waxee Cheikh Ibra Fall da ko gërëmoon ba noppi def ci ay bëtam mu xam ngërëmal yàlla bu ma saan dugg ci daara ku mu xool ba ne la wuy Ibra Fall rek boo demee ci Cheikh Ibra mu gërëm la nee na may bés sëñ Massamba Ndiaye bu guddi nee na sëñ Massamba Ndiaye ne ma Mor Ndiaye ma ne ko Fall mu ne ko ndax xam nga ban bis la Cheikh Ibra jébbalu ci sëriñ bi mu ne ko déedéet mu ne ko ñaar fukki fan ci weeru koor ne ko ndax xam nga ban bis la ko sëriñ Tuubaa gërëm mu ne ko déedéet mu ne ko fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm di talaata ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam daal ne lii ma leen wax kenn du ko dindi fekk war nañ ci lu bari keroog ba ñu ñëwee ci sëñ Bassirou Fall alxuraan daana ci sonn lool bañ ko leeralee def ne man de wër naa ba sonn ku ma laaj xamu ko ma mujj ko di ko laaj sama borom ba ñu xamal ma ne ma da ngay dem Mbàkke Xuru Mbàkke dafa xalwa nee na def naa ko ñetti fan Xuru Mbàkke nee na ca fan bu mujj ba lañ ma indil bis bi ba wax ma ko waaye nee na bi ma jógee ci fajar gi la ca des daf maa fët juróom-ñaañi rek la moo ne ci sama xel waaye wax nañ ma ko moom ba mu leer ma ci guddi gi waaye fàtt naa lépp waaye juróom-ñaar yi moom li mu juróom-ñaar yi fàttewuma ko daal di yëkkati njegeñaayam nu mu tuddati njegeñaayam génne fa fukki doomi guro ak juróom-ñaar daal ne lii maa ko jëndoon war koo saxee te fukki fan ak juróom-ñaar la ci weeru gàmm waaw keroog dafa àllu lool
fukki junne ak ñaar ak juróom-ñaar la ma jox ne ma bu ma leen naa ko jox suñu raminto te bu mu ci feeñ boobu sëñ bi joxe ci ndigal waaye bu mu ci feeñ bu mu yëg sax na jaar naa fa loolu bi mu amee Baye Mor nee na sëñ bi wax ne Cheikh Ibra na ko fekk ci bayti sàngam daal di yónnee ci sëñ Amsatu Jaxate mu ñëw mu ne ko Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko gannaaw bu ñu sëlmalee gee nanga ma fekk ci barab sàngam ci néeg sàngam fa laay defee xalwatu na ngay wër ne ba tey jàng alxuraan sëñ bi noonu def daanaan seet ci mag ñu koo xam ne mooy alxuraan jàng alxuraan di ko yëkkati ndànk di ko riib mu neex sëñ bi ne ci biir def ay lawraat sëñ Amsatu di wër di jàng alxuraan di wër ne bi di jàng alxuraan di wër ne ba mu yàgg mu dégg ku yëngu ba mu yàgg moo gis muy Cheikh Ibra mu taxaw ci bunt bi nuyoo sëriñ bi ne ko bismillah sëñ Amsatu nee na ma wàcce sama kàddu ba bu ñuy wax ma dégg ko tey li may wax sëriñ bi dina ko dégg ndax xaw ma lu fi Cheikh Ibra di wut ci waxtu yi nee na bi nga xamee ne loolu am na nee na bi Cheikh Ibra duggee maa ngi dégg sëriñ bi naan ko Ibrahima dikk nga mu ne ko waaw mu ne ko toogal ci lal bi nee na bi muy toog ci lal bi maa ngi dégg xeex ji nga xam ne Cheikh Rafal daawul werante digal sëñ Tuubaa sëriñ bi toog Cheikh Ibra toog ci lal bi xam naa ni sax ku mel ne man sañ naa wax ne boo demee mbokk kaamil yaa dend ndax gannaaw sëriñ bi ay kaamil la daan teg ci lalam moom bu ci tegee Cheikh Ibra xam naa ne moom it dañ bokk leen waaye sëriñ bi ne ko Ibrahima dikk nga mu ne ko amu ne ko na nga yëg ne sa borom gërëm na la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gërëm na la man mi sant naa la Ibrahima mu ne ko Faal mu ne ko yaa tax ba góor di liggéey alalam ba mu lew ko mu jox ma ko di ko mottali ko ay ronxoñam yaa tax góor dajale ak njabootam ñëw jox ma ko jëbbal ma seen nos ñoom ñëpp ànd ak ñoom di ma liggéeyal di ko sofar la ay ngërëm ba ne ko Ibrahima na nga xam ne fu samam xel demeetee ci yow ngërëm jóge na ci man tàbbi ci yow ci mu sañ ma koo bañ sam xel yow fu mu demeete ci man ngërëm jóge na ci man tàbbi ci yow ci mu sañatu ma koo bañ nee na ba Cheikh Ibra attanatul ngërëm yi Cheikh Ibra xaaju di génn naan sëñ Bamba damaa génne sëñ Bamba damaa génne sëñ Bamba damaa génne nee na sëriñ bi tamit daal di aalu daal di ne Amsatu nee na may boobu fekk nekkatuma fi ma ne ko Mbàkke mu ne ma bisimilah nee na ma agsi mu ne ko rëdd laal laay agsi na fi nga ne nga wax noo ko bëggee ñu defal la ko moo ko Cheikh Ibra bokk genn guddi gu ñal gërëm sëñ Amsatu ne ko man ne bi ma lay liggéeyal amoon naay bëgg amoon naay xemem téef ba bi may dugg ci sa kees gi day Mbàkke amoon naag bëgg waaye bëgg gu ma amoon bëgg gu yees bu wutu na ko fi ba lekk ko mu ne ko Amsatu am na lu si bëgg gu yees googu mu ne ko Cheikh Ibra mi fi génn dégg naa li nga ko wax ci lu mu am yaa ko defal mel ni moom rek laa bëgg nee na sëriñ bi daf ko woon ginnaaw ab diir daal dul ko waat ne ko Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko gëneen bëgg goox gudduloo manes na ko waaye Ibra Fall mëneesu ko Ibra Fall na fañ ko sànni góor yëggatu fa mel na Ibra Fall faat na ndax Ibra Fall kat Amsatu li mu def as gor sañu koo digal moromam Ibra Fall dafa bàyyi yàlla mi ko bindoon bàyyi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi taxoon ñu bind ko bàyyi ndeyam mi ju ko juróon bàyyi baayam bàyyi boppam bàyyi bokkam loolu nag gor soo ko digal moo ci la fa waaye maral naa ko boromam maral naa ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam delloo naa ko ndeyam ak baayam delloo ko bokk ay bokkam delloo ko ñu gëni bokkam waaye bëgg goo am gudul googu nag Amsatu mën na fe mu ne ko kon nag gannaaw loola faat na ma sa jëmm ju tedd ji nga xam ne moo tax kuy sonn di sonn xam naa àdduna kenn du fi sax bés dana mën sa ñëw nga faat nga làqu suñuy bët waaye xam naa ne yow doo ko ci bàyyi ko foo mën a nekk nag mën naa lay gis ba ma la soxlaa su ma waxee nag ma wuyu su ma la laajee nag ma jox mu ne ko am sa defal nañ la ko sëñ Amsatu sëriñ Fallou daana wax ne xaaral ma dem ci sëñ Amsatu mi gis waayam ji laaj ko nangam ak nangam ba wax ko nangam ak nangam sëñ Amdi Njaay moom sëriñ Baara Njaay moom ma nettali ne ma dem naa kër sëñ Amsatu Jaxate di ko siyaare ji nee na bi may dugg ci kër gi maa ngi taseeg ñaari gendarme yi solo ñu seen i mbaxana dañ koo bokk nii nee na bi ma leen nuyoo dañ leen nii rek fayuñu ma nee na bi ma agsee ba nuyu ko ne ko Jaxate mu ne ma Njaay ne ma Moustapha ma ne ko Jaxate mu ne ma tasewoog ñuy nuri gendarme ma ne ko kay tase na ma ak ñaari gendarme mu ne dañ koy nuru rek waaye duñu moom ne ko ñaari malayka yi yëkkati jant bi ñoo ñëwoon di ma siyaare si ñoom nga taseel noonu nee na dellu naa fa yoon woo xam ne dama ko nuyu ba noppi nee na mu jël cafetière bi xel ci ab kaas te maa ngi fekk cafetière bi tegu ñaari kaas tegu mu jël ko xel ci ab kaas jël kaas boobu sotti ko ci beneen kaas
jaxase ko ba mu neex ko mu jox ko ma am barkeelu nee na barkeelu mënoo ñaari kaas yooyu de benn bi ku tedd ki ci doon naan café léegi ca ñu sëriñ mag bi kon la sëñ am surtout ñaanoon sëñ Tuubaa defal na ko te loola kat sëñ am surtout lu mu bari bari daraja mi ngi ko amee ci bëgg gi mu bëggoon a mel ni Cheikh Ibra Fall bu ko defee ñu doon lay sant yàlla baax xam ne lu dul Cheikh Ibra day nuru sëriñ bi waaye du moom lu dul xasida yi tamit jotul ci sëriñ ndax fi mu ne damay wax ne sooy jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi ba mu yàgg waxtu julli jot nga teg xasida yi dem di julli ci nangul ne jóge nga ci lu baax dem ci lu ko yées sëñ Tuubaa ko bind de moo wax ne doona kitaabati ibadati ma an maanaam mboolem xeeti jaamu yàlla yi yées na sama xasida yi la wax wajal madaihi lahu wa salawaat fawxal ibadaati ma an wa dahawaat mboolem xeeti jaamu yàlla yi ngeen dégg ak xeeti ñaani ni sëriñ bi nee na sama xasida yi fawxa da leen wajal uróofi fawxa kul amali salo ala wax lépp lu ab jullit di def suñu borom di ko ci bindal tuyaaba xasidaa ko gën du mën a ñàkk nag ku ca nekk bu waxtu jotee nga jëfe ko ndax farata la waaye nongul na nga wàcc rek dem jëfe dara de bu yegg jotee nga yéegaat waaye xasida gën lu dul xasida ne xasida gënee lu dul xasida nag noonu la kuy dox ci xasida yi gënee ku doxul ci xasida yi ki bind xasida yi moo gën ci mboolem bindkat yi ki tax mu bind xasida yi moo gën ci mboolem ku ñu bind ñiy jàng xasida yi ñoo gën kuy jàng lu dul xasida loolu maanaam day mbiram sëriñ bi bokkul ak régal yi fi suñu borom tegoon ñu bind ko ci téere yi yooyu mi ngi ci téere yi ba tey waaye leneen daa xew ci suñ borom maanaam borom sañ-sañ la maanaam lu ko soob def Seydina Aboubacar dafa toog jàkk ji di ñaan di tuub bëy jooye ko def yëf soxna Aïcha ne ko boo fàtte man fàttewuma yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy lim fukk yi war a dem ajana yow la jiital ci asratul mubashara nga bokk ñi ñu bëggaloon ajana yow ja nga bokk loolu daal na xel na daal mu ne ko am da nga koo fàtte mu ne ko fàttewuma ko déedéet maa la ko gën a fàttaliku man mi ko waxoon waaye ki ko waxoon dafay newatul ca ka ko waxoon mu de ko def borom sañ-sañ la boo xam ne lu ko soob def fi mu ne yonent bi newatu fi ba di ma xamal fu yàlla toll ci yàlla sañ na caa génn ci du ma ko yëg su ma doyloo ne ci laa bokkoon fekk yàlla génn na ma ja ba ëllëg musiba dal ma naay def lim ma sant rek tey tuuba ko ba ëllëg su ma ci bokkee ba xam ne li ma waxoon def na ko ndax yàlla sañ naa wax ba ñëpp dégg ko def leneen lu wuuteeg la mu waxoon te dara du ko ci fekk kon ku koy tënk ci ay wax ki bind xamoo yàlla ku koy tënk ci ay wax ki bind xamoo yàlla sëñ Mor Mbaye Cissé moom wax ne ma Murid Jóob mu ne ko Cissé mu ne ma kuñ dem ci kuñ denc ci bàmmeel loolu la malaaka yi laaj buñ agsee ma ne ko dañuy wax ne xaw ma man rab ko xaw ma de mu ne ma loolu xew bu yàgg wallahi azim mu ne ma loolu xew bu yàgg mosuma koo dégg ma ne ko mosuma koo dégg de lu ñuy wax léegi mu ne ma man Cheikhu ko la ñuy wax ne ma loolu keroog ba ñu dencee Cheikh na Ahmad Tidiane keroog la xew yi keroog ba Cheikh na Ahmad Tidiane génne àdduna ñu denc ko ba noppi nee na keroog la xew yi la suñu borom jox malayka yi laaj ci bàmmeel bu leen laajate kuy sa borom day leen laaj kuy sa sëriñ waaye ne ma Cheikh boo wax bu dul Cheikh al Khadim bol de dal waaw sëñ moon bay seem wax loolu ne ma sëñ Abdou Aziz dafay ñëw ma jox ko suukar su bari ne ko yéen suñuy sëriñ te def ngeen ci yoonu Tijaan loo xam ne ndax fi ne Cheikh na Ahmad Tijaan bu wàccoatoon adduna du dëkk ci benn dëkk bu dul Tiwaawan du dalal ku Alaaji Maalik ndax li mu ko defal kenn musu ko defal mu ne ma wax nga dëgg mu ne ko da ngeen mel na noonu rek ndax fi ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu dikkoon adduna Tuubaa la jëm mu ne ma wax nga dëgg jox ma loxo waaw nee na dafa wax nga dëgg jox ma loxo nee na waaye lu njëkk laa tax mu nangu lu mujj li waaw lu njëkk laa tax ndax ku nangulee da nga nangu li waaw su ko defee nag yooyu yëpp ak cant yàlla la xam ne sëriñ bi daal taw féexal nañu taw féex gim ñu taw féexal mooy xiir gim ñu xeer ci boppam ba noppi ubbil ñu suñu dënn yi bañ mën a gëm sëñ Tuubaa
ndax kat maa ngi leen di xamal ne gëm sëñ Bamba yombut de bari ñu juddoo ci yoon wii bari na ñu sant bu baax wii te wallahi lazim gëmuñu sëñ Bamba ndax gëm sëñ Tuubaa mooy gëm léppam gëm suñ borom mooy gëm léppam da ngay gëm yàlla gëm téere yi dégg nga gëm malayka yi gëm yonent yi gëm dogal bi soo ko gëm boo amee lenn loo cay linkaar rek sa gëm des na te bari na ñoo xam ne dañoo gëm ci sëriñ bi waaye gëmuñu sëriñ bi dañoo gëm ci sëriñ bi ay mbir gëm nañ sëriñ bi ak julli gëm nañ sëriñ bi ak koor gëm nañ ko ak naafila gëm nañ ko waaye am na yoo xam ne moom maanaam dañ ko ñëma wuti fi bisal waaye seen doxeen rek da ngay xam ne ñi gëmuñu sëriñ bi te sëriñ bi lépp la boole maanaam sëriñ bi soow la ak ndox ak suukar bu ñu xasee boole naan rek baatuur waaye mën a si tuddee na xajale su ko defee nag nun ñi nga xam ne kenn ku ci làmb soxol xam ne yow taf yoo xam lañ la gëm sëñ Tuubaa yow amal nga sëriñ bi beneen boru cant ndax day niru lu yomb waaye du lu yomb du lu yomb de gëm sëriñ bi ak léppam loolu yombut day su koy dimbalee ab jaam te sëriñ Tuubaa du kenn wallahi kenn du moom du kenn xam nga sax da ngay dégg ñu naan sëñ diw sëñ Tuubaa sëñ diw kenn du sëñ Tuubaa wallahi fii ne mboolem jabatu sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo gën ci jaam ñi suñ leen dajale woon ñoom ñëpp teg leen ci benn balance doomi sëñ Tuubaa yëpp ñu teg leen ci benn balance benn jikko ci sëñ Tuubaa bu ñu ko tegee ci balance bi mu wat leen sëñ bi du kenn day am loo xam ne nag bu la ko sëñ bi jaralee da koy jaral rek loolu ci jële loolu ci góobe baax na da ngay dégg sax yu bari ñu koy wax waaye sëriñ bi du kenn kenn du moom fi mu ne doomi sëñ Tuubaa joo gis doomi sëriñ Tuubaa joo gis ah moo gën sëriñ Tuubaa bàyyi doomi sëriñ Tuubaa yëpp ñoo gën sëñ Tuubaa bàyyi li bàyyi sëñ Bamba yi baax bàyyi suñu nu saako gën waaw waaye na la xam ne na nga xam ne sëriñ Cheikh Mbacke ak sëñ Modou Bousso Dieng ñoo gën sëñ Modou Moustapha Mbacke maam fuuf surtout sëñ Tuubaa bu ne moo gën bàyyam maam waaw maanaam sëñ Fall daan na wax ne yonent bi boo koy tàgg ba yegg ci àddunaan fa ngay yem waaye ñun sëñ Bamba mooy suñu àddunaan maanaam ngëneel mi ngi dem ci sëriñ Tuubaa fa la gënante gi sëriñ bi lu ko weesu gënatut lu ko yées gënagul sëriñ bi rek koy gën waaw fi ne ñi fi newoon yëpp nag yu baax la waaye baax li ko taxoon a falu dafay fekkoon bon rek bi mu agsee fekk fi bon fexe ba toxal bon toog di buur waaye bi ko gën yegg seen ab dong la tey waaw lislaam nag mooy baax ak murit mooy gën alhamdulilah boo dee lislaam boo yoree lislaam yi kay baax nga de waaye su murit dikkee ab dong nga murit ay gën nun nan doon ay murit te buñ doon ay jullit amiin waaw xam nga sëñ ba doon aminte mos ta nangu baatub taalibe ndax xam li murit di jar murit rek daan wax waaw ndax nee na ak taalibe moom foo dem fekk ko fa waaye ak murit la sëñ Bamba indi waaw su ko defee nan doon ay murit yoo xam ne sëriñ bay doon suñu yitte ndax fi mu ne suñu borom subhanahu wa taala li muy baax suñ ko yitte war mënuñu koo am buñ ko amee mënuñu koo jariñoo ndax la sa Cheikh Rawa waxal kenn ci mag ñi ba mu ne ko damaa bëgg a doon murid saadix mu ne ko mënoo doon murid saadix mu ne ko lu tax mënu ma koo doon mu ne ko ku bëgg a doon murid saadix da ngay bàyyi yàlla mu ne mu ne ko da nga koo jàpp na mu ne ko waaw mu ne ko foo ko téye mu ne cel mu ne ko koo ne da nga koo jàpp te xamoo foo ko téye boo ko bàyyee lu mu lay metti lu mu lay wàññi kenn koo xam ne xam nga fi nga jàpp ci yàlla amul kon boo ko bàyyee lu mu lay wàññi te yàlla dafa ratax yàlla dafa ratax de jàpp ci sëñ Tuubaa moo gën a wóor barki dem sëñ Muntaxa wax na ko bi ñuy tëj fulk bi nee na woo suñu borom woo sëriñ bee ko gën ci nun ndax li sëriñ bi man ci nun yàlla sax mënu ko ci su ko Aliou Diop waxoon ñu wëree ko àdduna waaye sëñ Muntaxa ko wax waaw murit nag foofu lay dee ndax maanaam sëriñ bi moom dox na suñu digg ak suñu borom dafa wax ne jaawa sonaas wa ma fi ay dinaas ila rabbi naas falama wasilatu ila rabbi naas wa axtaani naf naas wa kafaani duruxu jéggi naa nit ñi ak lu ci loxol nit ñi dem ba ci borom nit ñi mu jox ma njariñal nit ñi fegal ma seeni lor nafa ani wa biyee yan fa ul wara loolu lay wax ji fi mu ne ku doon lijjanti di fanaane ko yendu ba yegg ci yàlla mun la waaw góor lay wut nga ne ko sama njariñ laay jël si danaa la demal ma nga ci Ahmadu
njariñal bindeef yi moom Sëriñ Tuubaa indaale na ko léegi kuy dem ci yàlla yaa xam demal waaye boo yeggee doo fekk sa njariñ ndax yàlla du joxe ñaari yoon joxe na la sa njariñ joxe na sa Ahmadu sa njariñ dalaa yóbbante waaw boo maanaam boo ñëwee dañ naan Ahmadu yóbbaale na ko da ngay dellu siwaat ba ci Ahmadu soog cee jot ku demul ci Ahmadu doo jot si njariñ moo tax mu ne waxtaani laaw baabuhu wala yamur bil baabi ilaa bi masiyati buntub suñ borom ba yàlla man la ko jox kenn du ca tabbi ca neexuma buntu boobu nag mooy Ibrahima Fall Baabul Muridiina sëriñ bi daa junj Seex Ibra fu ne fi mu ne li alxuraan taxawee ci lislaam noonu la Cheikh Rafal taxawee ci yoonu murid fi mu ne alxuraan moo jàngale yonent bi moo jàngale nuñ koy toppee moo jàngale nuñ ko fuñ koy teg Cheikh Rafal moo jàngale sëriñ bi moo jàngale fuñ koy teg moo jàngale maanaam sëñ Amdi Xadi dañ ci waxtaan ndeysaan mun ma Aliou ma ne ko Fall mu ne ma ndax xam nga su maam Cheikh Ibrahima nu mu taxawee ma ne ko Fall bëgg na si ko xam de mu ne ma de ñu bari dañ ko umpale ndax Cheikh Ibrahima de nun ñii tudd di ko tudd ci kumpa ci ñu la tàmbale ndax mboole sunu ay sëriñ lañ jàppe suñu bopp jàppe Cheikh Ibrahima ab seex te nee na fa la njum tegi tàmbalee nee na nun njabootam du nuy sëriñ Cheikh Ibra du seex nee na Cheikh Ibra maanaam li ko tax a jóg mooy wane sëriñ bi nee na ab làmp nag bu leeree deesu ko gis la mu leer rek la ñuy gis nee na lay Cheikh Ibra nee na xam gum xam sëriñ Tuubaa itam ak bëgg gum bëgg no sa yoon wi moo waraloon nee na xam nga ni Cheikh Ibra ni mel ci sëñ Tuubaa kuy mbokkam teg na la barab teg nga ko barab ma ne ko waaw waaw mu ne kum nekkoon ku mu bokkaloon sëñ Tuubaa tamit yegg ngeen ci wëlëre foo xam ne fu wëlëre yegg nag yegg nga fa ma ne ko waaw mu ne ma la dale ci sëñ Mamoor Jaara ba ci sëñ Masamba may caal mi koo ci dégg Cheikh Ibra tudde ko doom ma ne ko kenn mu ne ma Cheikh su mag si nag ma ne ko kenn mu ne ma loolu lépp xamu yoon na ko waral ndax bu ko tuddee woon maam Mor Jaara bu feree mu laaj ko su ko tuddee woon maam Ceerno bu feree mu laaj ko su am Ceerno nekkee Daaru Muxti nag ba war di Cheikh Ibra yoonu Cheikh Ibra ñibbi Daaru Muxti yoonu murid yàqu nee na mu ne duma ko tudde kenn damay déglu sëñ Tuubaa rek kër sëñ Tuubaa ko fa feeñ nu mu tudd ko feeñ sama kër diw turandoom ba sëñ Modou Sow feeñee rek sëñ Modou Sow Fall feeñ muy moom sëñ Fallu feeñ sëñ Fallu Fall dégg nga sëñ Abdoulaye Mbacke sëñ Abdoulaye Fall Ndar noonu la ko toppee ba ci sëñ nee na ba mu agsee ci sëñ Abdou Sakour nag kenn Mourtada mu indi sëñ Mortala Fall nee na Abdou Sakour moom dama ko sant sëñ Tuubaa mooy Sakour bi laaj ak cant la waaw su ko defee yooyu yëpp da ngay yëg ne Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi waaw waaye fi mu ne mboolem mag ñu toppoon sëñ Tuubaa kenn ku ci ne yaa ngi dégg ñu ne màggalu Daaru Salaam mi ngi waaj yaa ngi dégg suñu doom ni ko wax maam Cheikh Anta mooy borom Daaru Salaam fi ne boo demee Daaru Salaam da nga naan ñu naan kër sëñ Modou Mamoune nga nii kër diwa nga nii kër diwa nga nii maanaam Cheikh Ibra fan mooy dëkkub Cheikh Ibra ah benn dëkk la sancoon muy Gébb Fall c'est ba mu ko sañ tamit da caa teg doomam da caa teg tànkam ku dul sëñ Aliou Fall Mbawar daanaka amoo fa kër benn doomam am na ñoo xam ne mosuñu fa dem loolu lépp Cheikh Ibra dafay seey ci sëñ Tuubaa dafa loolu lépp sëñ Tuubaa fi mu ne na nga yëg ne Cheikh Ibra Fall rek kay murit ndax fi mu ne bu ëllëgee nit ak jinne ak malayka taxaw suñ borom ne sëñ Tuubaa lii doon yoonu murit léegi konteetuma ko bokkatul léegi nañ teg li fi naw li jiitoo nag muy lislaam ku indi say bagage yi sa ñu àtte loo am jël loo amul loo ñàkk jëm kuy perte kenn mooy Cheikh Ibra da nga gis mag mu wokk boppam ne ko man de xam naa doon naa jullee ko woor da nga gis ko naan li ma doon jàng ci alxuraan li ma doon naafila ñëpp danañ fayee ko ba mu def Cheikh Ibra bu boobaa Cheikh Ibra rek kay ñàkk koo koy gëm sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa daana seeral Cheikh Ibra Fall ngëm goo xam ne fa la seere mën a yem ndax daana Ibrahima Fall du kenn Ibrahima Fall du kenn ndax moom de yegg na ci man foo xam ne